mbokki jullit yi ñuy fàttali tomb am solo mooy yitte ju kawe. xam ngeen ne doomu aadama sunu borom subhanahu wa taala daf ko bind fii ahsani taqwim mooy gën ngaa rafeti melokaan, gën ngaa selli melokaan, gën ngaa teddi melokaan. ba tax na li yàlla bind lépp ñu ngi ko bind ngir doomu aadama rek. asamaan si doomu aadama ya tax, suuf si kasaalika, jaww ji kasaalika. loolu nag jàpp naa ne tedd ngay doomu aadama moo ko waral. daal di wax ne it nag teral naa leen wala xam ne karram naa bani aadama. kon jàpp naa ne sunu borom bind na ko ci fii ahsani taqwiim. nit ki nag li koy dimbali mooy mu xam loolu, ndax teraanga boo ko xamul ñàkk ko sax daanaka mooy tane xam am ko ba noppi te xamoo ko. moo tax doomu aadama mën nay góorgóorlu ba gën a kawe malaayika yi ci ak kaweem, mën nay kaweelu di góorgóorlu ba gën a kawe malaayika yi ci yitteem ju kawe. waaye nag summa radadnaahu asfala saafiliin bu sàgganee nag mën nay suufe di suufe ba gën a suufe yi suufe yëpp. moo tax suñu borom ñi suufe ñooñu te ñàkk yitte ju suuf ña ñàkk yitte am yitte ju suufe man leen di xas dana ñoom day dañoo mel ne ay bàyyi ma ulaa'ika kal an'aam. xam yàgg mu ne sax bàyyi ma yi leen tane bal hum adall, ñoo bàyyi ma yi sax ñoo leen tane. kon doomu aadama teraanga ji bu sàgganee rek mën na ko ñàkk, te bu ko ñàkkee da koy yóbbu ci gën ngaa suufeek bi suufi ñëpp. yàlla ci suñu borom musal. loolu nag la cay dimbali nit ki mooy yitte ju kawe. moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu si Mamadou Lamine Diop Dagana ci Irwaa'u Nadim day wax ne sëriñ bi dafa wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko dikkal ba ñëwee nga ne ko ñi nga àndal yar leen ci yitte ju kawe, rabbi ashaabaka bil himma. loolu la ko digal, yar leen ci yitte, te yitte jooju li muy tekki mooy yitte ju kawe. wala turabbihim bi darsi faqat. kon day wane ne njàngum kese moom ci yitte ju suufe la bokk, waaye dañ ko war a romb dem ci yitte ju kawe. moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu ci saxaaba yi bu leen daan tàgg ci yitte ju kawe la leen daan tàggee. kullun lahu himmatun yabqa biha abadan ila azizin mu'izzin di futuhaat. lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci seen borom yitte ju kawe rek moo leen koy may. kadaalika it lu waay bëgg ci àdduna yi yitte ju kawe moo la koy may. suñu borom tàgg nag bu baax ci ñi nga xam ne dañoo am yitte ju kawe jooju, tàmbalee ko ci yonente yi. li muy tàgg dañuy digal yonente bi alayhi salaatu wasalaam dane ko royal ci ulul azmi, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. ulul azmi mooy ñi gën ci yonente yi. bari nañ lool waaye suñu borom juróom la ci génnee ne ñii moom ñoo ci gën. li ko waral mooy dañoo amee ak dogu, dañoo amee jikko ju, dañoo amee yitte ju kawe. ulul azmi mooy Seydina Nuux, Seydina Ibrahim, Seydina Moussa, Seydina Isa ak seen njiit mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. kon nag royal ci ñoom ulul azmi min ar-rusul. waaye nag bi muy xas nag ñi nga xam ne dañoo amee ci yitte ju suufe dane wala ya'tuuna salaata illaa wa hum kusaala. fu ñu dee julli ci sax dañuy tàyyal, ak tàyyal la ñuy indaale. wala yunfiquunahaa illaa wa hum kaarihuun. li leen yàlla jox daal bu ñu koy financé maanaam seen xol du ñu neex, daanaka rek dañ koy foqaate si ñoom ñu door ko jox. loola jàpp naa ne aw tàgg la wu yàlla tàgg ñi am yitte ju kawe, waaye nag aw xas la ñi nga xam ne dañoo amee yitte ju suufe. mbokki jullit yi yitte ju kawe, yitte si boppam rek mën nañ ne mooy al iraadatu, mooy li sëriñ bi doon woote. am na sax ñoo xam ne mooy raayatul iraada, mooy te mu jëntal ba nit ki bu ko eggee rek xamal ne egg na ca raaya ba, ca ndeytal ba. bu ko defee nag sëriñ bi li mu ñu si digal mooy ñu fexe bay wattandiku waxi kese te di ko boole ak jëf. yitte ju kawe nit ki borom daa war romb waxi kese te fexe bay jëf boole ci.
waxi kese rek day wane yitte ju suufe waaye daa war a fexe ba di jëf di ci boole sunu borom saa buy wax inna alladina amanu wa amilu salihat lay wax amalul salih nag yëmut ci jullee goor ak natt asaka aj màkk rek amalul salih mépp mbir moo xam ne amal na njëriñ jullit ñi loola ci amalul salih lay bokk kon jàpp naa ne waxi kese solo si bëriwul donc dañu am na njëriñ waaye solo si bëriwul ñun nag jàpp nañ ne loola nattu réew mi mooy wax yoo xam ne du ànd ak jëf te doomu aadama kenn du ko jàppee ci ay waxam ci luñ koy jàppee mooy ay jëfam nit ki mën nay wax loo xam ne sax gëmu ko waaye nag bu dee jëf lim gëm rek lay jëf kon kenn du jàppee nit ci ay waxam waaye ci ay jëfam lañ koy jàppee kon loola li koy may doomu aadama bi nag mooy mu am yitte ju kawe boo koy yitte ci boppam ñaar la daa am yitte ju kawe am yitte ju suufe yitte ju kawe mooy ne li nga bëgg ak lu mën a doon bu dee lu baax la nga def ci sa kemtulaay kàttan ba jot ca te bañ a xool nag yu suufe yi tey xool yi nga xam ne ñoo gën a kawe nga sàkk loola Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu daan na wax ne lépp lu ngeen am ci yàlla na ngeen ko romb te xam ne lu ko kawe ma nga ci ginnaaw maanaam lu ngeen am rek bu leen ko doyloo xam leen ne lu ko kawe ma nga ca ginnaaw ngir di dawloo nit ñi yitte ju suufee tey ñuy xool ci yitte yu kawe yi lu mën a doon daal na nga xam ne suñ borom jamono ji nekk mi ngeeg lu mayewul kenn bokk na ci yitte ju suufee nga gis ko yàlla may kenn nga di ko ñaan kii kat yàlla may na ko lii ba nga teg sa bët nga di ko ñaan loola yitte ju suufee la yitte ju kawe mooy jamono ju nekk del ñaan lu kenn amagul ndax suñu borom jamono ji nekk mi ngeeg lu mayewul kenn booy ñaan nag xoolal la mayewul kenn nga ñaan ko loola mooy yitte ju kawe kon bokk na ci may al mursal maanaam ak yonent wala ay may la waaye nag may googu jeex na la ca tege nag lépp yàlla mën na ko maye siddiqiina wa shuhada wa saalihiin as siddiq mooy martaba bi ci toppaat gannaaw bi ak yonent jàllee min an nabiyyiina wa siddiqiina wa shuhada wa saalihiin yooyu yëpp ay maratib kenn ku nekk mën na koo am góor da koy am jigéen da koy am kon nag loola nañ ko bàyyi xel bu baax yonent bi aleyhi salaatu wa salaam daan na wax ne bu ngeen dee ñaan di leen ñaan yu kawe yi bu leen dee ñaan yàlla ñaan leen ko al firdawsil aala isa saaltumullaha fasaluhu al firdawsil aala bu leen dee ñaan yàlla aljanna ñaan leen ko firdaws ndax moo gën a kawe ci aljanna yi bu leen ñaan yu suufee ñaan leen yu kawe yi loola li muy tegtal mooy yitte ju kawe waaye ñaan rek toog defal nag baaxut mooy ne da ngay def effort boo xam ne mooy dëggal ñaan bi mooy ne li nga bëgg da ngay jëf lu toll noonu wala boog loo xam ne ñëpp danañ xam ne kat yow mi am na loo bëgg li nga bëgg boo defee sa kem kattan yàgg di su jot waaye li ñuy bañ mooy toog di mbébét mooy nga gis lu rëy nga bëgg ko di ko ñaan te defoo benn effort bu tax nga jot ci loolu ay mbébét la waaye du yitte ju kawe mooy nga jóg am bëgg-bëgg bi ba noppi nag jóg fas yéene koo réaliser loolu mooy yitte ju kawe booy ñaanal la gën a kawe dana gën day wax ne isa xaamarta fi sharqin marumin wala taxana bi maa doona nujumi bu fekkee daal ci kaw nga jëm bul taxaw mu ko ko ci biddi bi diggante bi moom bul fii di jëti dara comme ci kaw nga jëm xoolal fa gën a kawe rek nga bëgg loola ndax lan fa taamilil mawta fi amrin xaqirin fa taamilil mawta fi amrin azimi nga doon sàkk lu rëy ba faatu si ak nga doon sàkk lu tuuti ba faatu si ñooyam jàpp loolu war a di wax ne booy dee ci àll moom dala gaynde rey waaye bu la mus rey mukk ci àdduna moom boo dee wutal lu rëy ba sunu borom subhanahu wa taala dogal nga res ca waaye nag bul yem ci di wut loo xamante si nii lu suufee lay doon day wax ne sax boo dee liggéey ci dara benn société wala dara amal yéene doon directeur ba rek boo dee sa xëccoom réew amal yéene nekk président waaye bul xool yu suufee yi mukk ci àdduna loola sunu borom subhanahu wa taala daf koy bañ te loola li koy maye mooy yitte ju kawe boo ko jëlee ci yitte ju kawe lu sotti ci àdduna moo ko sottal loo mas a gis ci àdduna mu sotti yitte ju kawe rek moo ko sottal nit mën naa am dana gàññi ba xëy jóge bi te du tax mu sottal dara nit ki mën naa bañ a am dara ci ay loxoom te sottal lu bari mooy lan suñu borom saa boo jógee jëm si moom ànd ak sa yéen jëfet ak sa coono def li nga man
mu daal di lay gàttalu ndax moom fa'aalun limaa yurid la mooy koo xamante si nii lu ko sopp mu def te itam day dugal guddi ci biir bëccëg jël bëccëg dugal ko ci biir guddi kon mbir mu nekk mën na koo sottale comme nam ko soobee moo tax yitte ci kaw lu am solo la lu mat a bàyyi xel la rawatina ndaw ñi yonent yàlla Ibrahima suñu borom ak koy tagg dafa wax ne umma maanaam moom kenn la waaye nag umma la ko tuddee mooy kenn koo xam ne day représenté nation bi yëpp inna Ibrahima kaana ummatan xaanitan lillahi hanifa umma la kenn nit la waaye nag day taxawaayu xeet bi yëpp loola jàpp naa ne yitte ci kawe rek moo ko ko mayoon wa qiila rubba rajulin ka alfin wa rubba alfin qiimatan ka awfi bariwaana kenn koo xam ne day représenté mbooloo waaye bariwaana it mbooloo moo xam ne mënuñoo représenté sax kenn loola jàpp naa ne ci suñuy biir sax day feeñ am na ci xeeti ndaje yoo xam ne mën naa ne mën nañoo doon téeméeri nit waaye kenn koy doxal bu kooku demee rek yëpp ñu tas loola day am ci suñu biir li koy waral nag mooy yitte ju kawe mooy ne ci nit ki ba tax mu egg fa mu bëgg a egg wala boog yitte ju suufee nekk ci moom ba tax li mu bëgg a am lépp mën na ko bañ a am loola mat naa bàyyi xel bu baax mbokki jullit yi yitte ju kawe doonul ci ne nit ki kii day sàkku àdduna kii di sàkku àllaaxira àdduna ñu ngi koy sàkkoo ci jug liggéey benn ngay commerce wala ngay bay wala ngay sàmm ñu ne loolu mooy liggéeyu àdduna liggéeyu àllaaxira mooy lan xanaa kon mooy julli woor yu demee noonu déedéet ñoom ñaar benn bi la benn liggéey bi moo la yóbbu ci ñaar yëpp nit ki li muy sàkku ci àdduna sàkku boobu noonu moo la yóbbu ci àllaaxira benn muy guddal ay mébétam te yokk pëstéefam ba ñaar yëpp xaj wala mu gàttal ko ba mu yem ci benn bi mooy lan kii jóg di liggéey bi muy liggéey mën na cee am addunaam waaye nag bu ko ci yéenee te yitteem ju kawe may ko ko mën na caa am àllaaxiraam mooy benn liggéey waaye nag ci gàttu yitteem mooy tax bi muy liggéey bu jàpp ne liggéey bi kat adduna képp la mën a jëriñ bu mu ta jëriñ àllaaxira loola njumte la kon ki nga xamante si moo jóg sax di liggéey daa war a jàpp ne lii muy def nii moo xam liggéey bu mën a doon bu fekkee ne bu dagan la mën na cee am addunaam am ci ay xéewalam am ci darajaam waaye nag am ci ngërëm lu suñu borom subhanahu wa taala loola yitte ju kawe moo koy maye kon jàpp naa ne lu am solo la lu mat a bàyyi xel la rawatina nag ci jamono jii ñu toll nga xam ne ñoo ngi ci wàccaayu koor gi nga xam ne jaamu yàlla moom yitte ju kawe moo koy maye yenn cër yi wax naa ko léegi jamono ju nekk suñu borom mi ngeen cër bu mu joxagul kenn nit ki nag la ko ciy jotale yitteem dong la am na ci loo xam ne dogalub yàlla la loolu kenn mënu ci dara mooy nit ki fa muy juddoo ay waajuram ak fameem loola yow doo ca dara dogalub yàlla la loola yitte eggu ca suñu borom moo lay naan diw sàngam fii lay juddoo ñii ñooy ay bokkam loola yitte ju kawe mënu caa boole nit yitte ju suufe it mënu caa xaje waaye nag daf caa am yoo xam ne nag nit ki yitteem moo ko tey may mooy ab liggéeyam sàkku xam-xamam ak yeneen yi ci des yooya lu sa yitte toll rek noona nga cay toll noona nga cay toll kon jàpp naa ne lu am solo la mooy nit ki bàyyi ko xel lépp loo xam ne yaa ngi cay dugg lu mën a doon nga duggee ca yitte ju kawe fas yéene caa egg ca xaaya ba mooy egg ca njobbaxtal la te bañ a yem ci yi nga xam ne yu suufe yi rek la wala nag jàpp naa ne ndaw ñi ñoo ci gën a mën a bénéficier wu ndax ñoom ñoo ne ci buntu àdduna luñ bëgg rek jàpp ne mën nañ ko am bu dee ci jaamu yàlla gi jamono yi jaamu yàlla la jamono yi jaamu suñu borom subhanahu wa taala rawatina weeru tedd bi nga xam ne moom la ñuy dënmal si muy weeru koor seytaane jamono ji ñu toll dafa takkaay yu bu dëgër ngir xam ne weeru koor gi ñëw te dañ koy tënk du am kattan du am pouvoir bu mën a yàqalee kenn kon nag day góorgóorlu ngir yàqal nit ñi yoo xam naa ko bii jàll te war naa nit ñi bu weeru koor dee waaj a ñëw dangay gis ñu naan sax dañuy tëj saison bi ba boobu laa seet dañuy tëj saison bi mooy lan dañuy gaaw lu ñu war a def ci weeru koor gi yëpp nañ ko anticiper gaaw ko def wala ñu ci weer ndax weer bu ci duggee dootuñ mën a foog dootuñ mën a caaxaat dootuñ mën a wax yenn wax yi ndax weer wi laaju ko boo ko bëggoon sax doo ko mën ndax nit ñi wax dëgg yàlla moom luñ sàggan
bu weer bi ñëwee dinañ ko jëm assuré jëm caa def lu baax ko tenir ba weer bi jàll kon jàpp naa ne diggante bii di ci la nit ki mën a yàqule ci la nit ki mën a baaxle bu fekkee ne nag waajaloo ko boo xëyee suba dugg ca mën na laa bett ba la nga ci bëggoon doog mën a am kon fokk waajtaay bi am waajtaay mooy fii ñu toll nii nga xam ne daanaka fukk fan ak tuuti moo des ci koor gi ñëw tàggat suñu bopp nag jéem a def ci suñu bopp yitte yu kawe ngir jéem koo màng yonent bi aleyhi salaatu wa salaam ne woon na man de yéem naa ñaar ka ca njëkk mooy koo xam ne dund naa ci waajuram wala kenn ci ñoom ba ñu génn àdduna ci amul aljanna kooku daal yéem naa ko ndax waajur moom aljanna da caa yomb lool ñaareel bi mooy ku dugg ci weeru koor ba weer wa jeex ci amoo njëgalu yàlla kooku yi yéem naa ko ndax weeru koor day weeru njëggal weer la woo xam ne effort boo def rek suñu borom daal di jéggal day mel day tàllal loxoom daal ne ku ma jox rek ma téye kon nag ki nga xam dugg na ci weeru koor ba weeru koor bi jàll te amul njëgalu yàlla kooku daal yéem naa ko lool waaye nag jàpp naa ne niñ ci mën a amee xéewal noonu lañ ci mën a amee ay loraange te mooy bu ñu amul yitte ju kawe tey tam préparé ko bàyyi ko bu baax a baax a baax ndax boo ko bàyyiwul xel rek mën na laa bett kon ñoo ngi ñaan baax suñu borom subhanahu wa taala bu yóbbu ñu sa jàmm defal ñu si ay tawfeex defal ñu si ay taysiir waaye nag nagul ñu suñuy jaamu yàlla waaye nag fulal ñu ko te làqal ñu ko fa yàqeegul muy weeru tedd weeru barke weeru ngëneel weeru woo xamante si nii egsi na ba noppi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax bu ñëwaatee incha allahu taala dinañ ci wax lenn ci ngëneel yi ak it lenn ci teggin yi nga xam ne moom lañu war a sàmmonteel bu baax bala ñu see dugg yàlla suñu borom subhanahu wa taala def ñu fekk koo jàmm te weesu ko ay ati te luñ ci jàmm yàlla suñu borom nangul ñu ko te làqal ñu ko fa yàqeegul wa ma zalika ala allahi bi aziz rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما وهب لنا امرنا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله ودمرا كل اعضاء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين امين